ay te mi ngi noonu tubarkalla i rajo 93 Cheikh Sarr ñu ngi nuyu bu baax a baax auditeur u i rajo yëpp ñu ngi nuyu tamit internet yi nekkee ci page officielle bu i rajo di wax auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mais maa ngi remercier bu baax a baax sama naataango yi fi nekk suma ay mbokk animateurs yi fi nekk waaye tamit presse bi fi nekk moo xam ñu nekkee ci presse bi yéen ñëpp ñu ngi leen di bëgg baax a baax Cheikh c'est bon ayca mi ngi noonu donc dañuy daal di commencer waxtaan bi comme 12h pile nag dañu war a jël journal 12h pile dañu war a jël journal ñu fexe góorgu waxtaan bi xaj di nuyu ñëpp nag di balu ak ñëpp tey bal ak ñëpp di souhaiter une très belle fête à nos amis chrétiens ñaan suñu borom nangul leen li ñu jaamu te it nag mu dotti ko ci réew mi ñëpp mën cee jariñu aja sama gars yi mën nañu commencer waxtaan bi mais mosuma xam ne conférence de presse ni la neexee. waaw Cheikh ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fi ibbil leen micro yi c'est bon. Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal itam. ci ni ngi ñu woowee tey ñu ñëw fekk si fi nga xam ne moom mooy ci i rajo. c'est partagé c'est la première fois. Un animateur oote conférence de presse bi ni mel. nga gis site internet yu mag yëpp di yëngu ci wàllu joxe taskatu xibaar. daal di ñëw première question bi ñu lay laaj Cheikh laataa ngay ñëw ci maay seen baay ak maay seen maam Cheikh sa début tuuti rek nga ñamal ñu ci naka nga def ba rampe ba yegg si fii nga yegg si fii tey toog ñëpp di la déglu nga ne yaay seen baay. en fait xam naa sama jaar-jaar moom du ci xaj mais damay dëxañ rek. animation à l'âge de 11 ans laa ci dugg di animé ci ngent yi dëj yi ceet yi yëpp dëj sax damay animé. donc bi ma ko waxee sama benn xarit danaan ma dëj ñoo ci animé ma ne ko damay ñëw teg ay alxuraan des fois imam wax ba pare ma daal di jaajëfal imam dëxëñ li imam wax daal ni fa tabaarakallah imam jërëjëf li nga wax ci aay bi am na solo ndax yàlla nee na kullu man alayha fanin wa yabqa yooyu noonu di ci dugal samay cabaxal donc animation lu yàgg la ci man mais bu dee rajo maa ngi commencé rajo en 99 dëkk bu ñuy wax Kër Momar Sarr fi ma juddoo yaroo fa màggee fa donc tey mën naa ni def naa 23 ans de carrière ci wàllu rajo donc su ma nee mën naam sax bu ma nee xam naa rajo damay juum ndax man à chaque instant damay jàng kon def naa 23 ans de carrière ci wàllug rajo bi ci tege moom mooy que ni wax nga pour la première fois un animateur woote conférence de presse su ma juumu nit yaakaar naa c'est pour la première fois coowal animateur jib ci réew mi su ma juumu la daan nañ dégg animateur toog fee di clash beneen animateur mais coowal animateur boo xam ne animateur yëpp jóg c'est pour la première fois du dëgg loolu nag li ko waral xëy na benn kaddu bu jóg boo xam ne man maa ko wax te kaddu boobu li tax ma wax ko ci kanam tuuti nit ñi danañ xam li tax ma wax baat boobu ne man maay seen baay xam nga boo xoolee réew mi dafa am ñun ko bokkal réew mi dafa am ñun ko bokkal te kenn ku ci nekk ma gis ñu am na ñuy doxee tey boo xoolee politiciens yi dañuy jël dëkk bi yëngal ko waxtu wu la neexee ñëpp di coow politique bu ñu paree nga gis mbër yi tamit jël yëngal dëkk bi ni mu leen neexee kenn ku ne di wax beneen bi ci tege bu leen neexee tamit rappeurs yi tamit jóg clashante seen biir kenn ku nekk wax beneen bi ci tege mooy da ngay jékki-jékki gis jaaykatu saabu yi kenn ku nekk jóg yëngal dëkk bi des fois nga jékki gis influenceurs yi kenn ku ci nekk jóg yëngal dëkk bi dem na ba ci sax ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk bi kenn ku nekk daal di toog di yëngal dëkk bi te ñun li ñuy wax ñoom duñ ko wax ñun animateurs yi li ñuy wax ñoom duñ ko wax mais seetloo benn affaire dafa am ak wuuti gu ci nekk clashante entre clashante bi dox ci diggante nu mu tuddoo ci politicien bi ak beneen politicien bi di clashante bi am ci diggante influenceurs yi clashante bi am ci diggante mbër yi clashante bi am ci diggante ñi nga xam ne moom mooy jaaykatu saabu yi gis nga seen clashante bi mag mënu koo déglu dañuy saagante di yàkkante lu nekk di waxante xeme mais xoolal clash animateurs yi kaaf foo ree vidéo boo ci gis da ngay reetaan vidéo boo ci gis da ngay kontaan vidéo boo ci gis ay ree la lay jural loolu mooy wane ni kon ci biir animateurs yi y a que des hommes de valeur ay nitu valeur yi ci nekk sànq maa ngi lay wax yàgg nañ ci animation mosoo dégg coow la animateur pour la première fois loolu moo lay wan ni ñun ay nit yu civilisé lañu loolu moo lay wan ni ñun ay nit lañu yoo xam ne ñu ngi sóor suñu bopp te pourtant li ñuy def président de la république mënu ko li ñuy def ministre mënu ko député mënu ko li ñuy def ñu bëri ñu ngi ci réew mi doon ay kilifa mënuñu ko di xëy chaque jour di wax suba di wax ngoon
yàlla sagal la suturaal la mosoo dégg animateur bu jóg ñu ne la li nga wax tuub ko mosoo dégg jékki-jékki ñu ne animateur ba wax na lu rëy mosul am est-ce que dégg nga baax fi may waxe ça veut dire que kon ñun métier bu noble bi ñu nekk ñu ngi koy respecté métier bu noble bi ñu nekk ñu ngi ciy góorgóorlu di ko rafetal di ci am lu nekk est-ce que comprendre nga bu baax fi may waxee tey jii un animateur dafa am ay jikko yu bëri yu mu war a làmboo te la plupart ñu ci bëri am nañ ko un animateur animation du métier animation mission la du métier mission la li tax ma ne du métier tey boo demoon ba ci corps ba ci fi ñu bind métier yi ne ci Sénégal gépp doo ci fekk turu animateur métier yi ñu bind corps de métier yi ñu bind yëpp boo demoon bi fi état bi bind corps de métier yi doo fi gis ñu ne métier animateur doo ko gis da ngay gis kon animateur kon missionnaire la li ngay doonee missionnaire mooy da ngay xëy 10 heures ba 14 heures 10 heures ba 12 heures da ngay am lu la naqari ci sa kër da ngay am lu la metti da ngay am loo xamante ni sa biir xol kenn doo ko mën a wax kenn mais da ngay fàtte loolu lépp di bëggal jàmm kon animateur éducateur la animateur régulateur animateur sociologue la animateur historien la ma faram-fàccee la benn bu ci nekk li tax ma la animateur éducateur la animateur bi mi ngi animé teg mbalax ci biir mbalax gi muy teg rab bi muy teg wala musique bu mu mën a teg léeg-léeg mu jékki-jékki tabaxal fa benn kàddu boo xam ne defar na nit am na jigéen joo xam ne tey jii mi ngi ci biir këram toog di sëy di xaar borom këram saa di xaar heure bu ñëwee tey mu ma ñàkk ko baat animateur bi di animé teg benn way boo xam ne way waa ngay wax sëy jigéen ñi muñ leen ku doon yoroon ku leen nangam sàngam jigéen ñi nangam sàngam nga jël way wa teg ko daal ni benn sëy neexul góorgóorlu leen seen sëy yi jàpp leen seen sëy yi liggéey ndey ay añub doom wax jam ka jaloore ba moom day fàtte sax ne amoon na problème ak borom këram ba bu borom këram ñëwee da koy indil jàmm nga gis un directeur de société boo xam ne dafa jóge ci këram am lu ko naqari trop njabootam teg ko wala dara teg ko mu dugg ci otoom di dawal di dem bureau dégg benn animateur teg benn way naan ko lu metti góor lay dal jom ja nekkoon ca diw ngor ga nekkoon ca diw lu metti yàgg na ci réew mi di la jam jaloore ba yow mi directeur de société bi nga fàtte sa problème ba boo excès sax wala boo gën nga am problème saa boo amaan problème da ngay ñëw sëf ko sa sëf ko ñi ngay liggéey ndool animateur bi di la jam jaloore di la wan ne jàmbaar nga yaa def li ci réew mi société bi yaa ko ibbi réew mi di ci jariñu nang nga ex ci société bi wala boo gi bàyyi leen bu ngeen amee seen i problème mu kër di ko sëf seen employé yi yadda la ba boo eggee ci société da ngay ñëw jàmmoog ñëpp animateur bi da koy def animateur bi mooy fekk am réew waroon takk plus de 14 millions habitants wala lu ko ëpp nga toog sa kàddu peut-être ndaw na waaye am na ñaar ñoo xam ne ñett ba juróom ñoo xam ne boo leen ne bu leen sànni xeer duñ ko def ñu waroon dem sànni ji xeer tey nga wax ne nañ woote jàmm ci réew mi ndax jàmmi réew mi mooy suñu jàmm ñi fi nekkoon jàmm nañ fi dem nga jàmm ka jaloore ba day toog biir këram du dem sànni ji xeer du yàqal kenn animateur a koy def animateur mooy fekk nit koo xam ne am na lu mu def ci réew mi nga fësal turam ba nit ñi xam ko mooy li sama maam daan wax dee leen waxal ñi baax ñi dee leen fësal ñi baax ñi ndax ñi bon ñi mbaax te leen ñu mën caaro yi ngir mën a baax animateur day def loolu kon c'est un éducateur c'est un régulateur animateur ci boppam li ma ne sociologue la day faj animateur day faj animateur moom mooy médecin bi lay faj te doo jënd te doo wut rendez-vous fa nga toog ngay toog ca biir palais ba sa bureau sa barabu liggéeykaay nga toog fa mu consulter la xam lii sa jàngoro faj la te jegewu la loo xam laalu la te rajo rek la toog di wax bégal la ba nga fàtt sa naqar loolu animateur a koy def animateur yi ñëw ak darajaam bi ko yàlla may moom mu xam ne am na lu ko yàlla muy fàtte lépp teg musique di ci fecc ca fecc ma ak du yuuxu ba nga bëgg ci loolu du jaamu yàlla kon animateur bi su góorgóorloo ci liggéey mën na ci am yàlla mën na ci am nit ñi mën na ci am àdduna am ci àllaaxiram du dëgg voilà Cheikh say biir wax yaa ngi koy wax il y a beaucoup des animateurs yu nga xamante ni ay corrompus lañu ñu gis ni musique fi mu nekk ak ni mu évoluer yenn musiciens yi rek la ñuy gis ñu koy teg seeni son
te yenn artistes yu ndaw yi ñu ci bari da ngay waxtaan ak ñoom dañ naan la dem naa ci Cheikh Sarr wala dem naa lu tax ma jël exemple ci yow nag parce que yow lañ toogal mais dañu ma sa son pour mu jàll il faut que nga jox ma 50 000 il faut que nga jox ma 40 000 est-ce que loolu tamit ci métier animateur la bokk. je pèse bien mes mots ma waxaat ko yàgg naa ko wax boo tàppee ci YouTube bi di nga gis ay nit yu ma seedeel ni ñëw nañu indi seeni son ma teg ko te joxuma leen dara te joxuñu ma dara bëri na ci ay waykat yoo xam ne indi nañu seeni son ma déglu ko teguma man Cheikh Sarr amul benn waykat ci Sénégal ma waxaat ko bu ma sa génnee single ger ma xaalis pour ma lay tegal sa way am na benn seede boo xam ni rakku Souleymane Faye def na ko ci man mook Souleymane Faye ñoo bokk ndey ak baay mu ne goy naa sama way ba way ci sax kilifaam mu ñëw ba ma ko joxee way wi dafa ni ma grand man soxlawuma ku ma jox xaalis pour ma teg sa way way wu neex laay wër waykat bi mënta dem studio xalaat ci xelam fay studio fay lépp def lépp arrangé lépp ñëw ba pare di la fay pour nga koy tegal wayam pour man yow waykat bi dalaa dimbale ni mu la dimbalee mooy tey boo tegee way wu neex di nga capter ay auditeurs di nga am auditoire bu ñëw way woowu boo ko tegee di nga dégg waykat di nga dégg benn auditeur boo xam ne danaa la dimbali ma tegaatal ma way bi dafa neex tegaatal ma way wi loolu yaay dolli sa aura yaay dolli sa auditoire kon moom sax moo la waroon fay yow yaa ko waroon fay nga doo ko teg wayam bi ci tege mooy yàlla dafa maa dimbali 2003 bi may commencé animé fii ci Ndakaaru 90 laa commencé animé fële Kër Momar Sarr 2003 bi may commencé animé ci benn rajo aw ma fa salaire aw ma fa indemnité te foofu laa waroon gën a mën a nangu xaalisu ger defuma ko waaye defuma ko ba am salaire di ko def du ma ko def te waykat bi saa bu la joxee xaalis pour nga defal ko promotion single am wala albumam mooy sa buur bu way wan neexulee da nga koy teg force te bu way wan neexulee boo ko tegee ça veut dire que di nga perte ay auditeurs yu bëree parce que la ngay wax du dëgg auditeurs yi lay déglu ñoo la gën a xam musique gën laa dégg ak dégg boo toogee daal ni nii Wally Seck la mu tooy neex na karab jàppal bàyyi nga teg way wa nekk ay wayu mboosóor bu dee ab connaisseur bu lay déglu danaan mais kii dafa la danay zappé danaan kii xamul dara animateur bi xamul dara nga jékki-jékki teg benn way mu neex loolu waykat bi la fay xaalis pour nga tegal ko wayam moo lay woo téléphone Fall maa ngi lay déglu yow maa ngi lay déglu googu comme xaalis bi mu la jox na la benn xaalis ba yow da ngay profité way wi nga tegoon mu neex da nga koy gaawantu dagg pour mën a teg wayam pour mu dégg ni yow teg nga wayam mën ngaa teg way wa naqari te way wu naqari mook dàll yu xatayam ça veut dire que liberté égalité bi nga war a am ci sa animation doo ko am man waykat ñëw na indil ma singalam ma teg wayam ba ñu yaakaar dañ maa fay te ba moom ba muy ñibbi maa ko may paas du benn yoon du ñaari yoon du jot yoon mën naa tudd ay tur du ma ko def ça veut dire que loolu la yàlla sagal nañu ci loolu te may wax sama mbokk animateurs yi bu leen jël xaalisu benn waykat pour defal ko promotion jamais dalay moom te nit ku nekk da nga war a am liberté ci sa liggéey liberté égalité free way wu neex rek laay wër. par rapport ak coow li nga xam ni moo fi am muy coowal May sa baay ak animateurs yi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp ci kaw ba ci ñuy suuf kenn mësu fee dégg yenn kàddu yu ñaaw yi dem nañ ba dégg ci ay problème famille keroog maa ngi dégg Abba mu ngi naan nañu wax rek te génne ci ay famille baatu May sa baay. May sa baay du wax ju ñaaw man Cheikh Sarr jànguma communication mais am na don bu ma yàlla may ci communication 25 ans de carrière ku ko def ci rajo am diir boo def ci télé mu soo wax lu ñaaw man nga wax dëgg nag dëgg bi blessé waaye kenn musul dégg ma wax lu ñaaw 24 ans de carrière kenn musuma dégg ma wax lu ñaaw des fois il faut choquer pour informer loolu da jàng ko ci communication des fois da ngay choquer pour informer baatug May sa baay indi na coow ci réew mi yëngal nañu bëri tax na animateur boo xam ne kenn xamuloo ne animateur la sax génn ba nit ñi xam ne animateur la ci coow yi man bànneex man tout le temps man du ma dawee négatif man positif laay dawee
du ma gis lu ñaaw du ma wax lu ñaaw du ma dégg lu ñaaw du ma dem fu ñaaw mais njàngat gi ma ci am mooy que ne primo des fois ma toog sama Facebook wala sama TikTok ma gis ab animateur bu ma tagee ma daw dugg ca la ma tagee xool ma gis muy animé sama xol sedd ma ne ah bon mi kon booy bi mi ngi animé mais kii macha allah c'est un talent man loolu laa ci gis du ma déglu la muy wax parce que dama positif baatuk maay sa baay ku mu naqari rek da ngaa déggul olof Cheikh Sarr jurul lul ay doomam bu ma nee maay sa baay animateur bi dafa war a daw jël carte d'identité am bu ko xoolee dina fa fekk turu baayam kon Cheikh Sarr juru ko du dëgg kon Cheikh Sarr juru ko Cheikh Sarr ay doomam rek la jur te jur gi mu leen jurit dafa am àq ak yelleef bu dox sama diggante ak ñoom lu ma leen jur am na foo xam ne bu ma fa eggoon ak ñoom état woo ma yaa ngi dégg bi ci tege mooy que ne xam nga bi baatuk maay sa baay jógee ñu bari jóg nañu waa lu yëngu li ko yëngal ëpp ko doole ok lu yëngu li ko yëngal ko ëpp doole kan moo leen yëngal du man li yëngal kay la ëpp doole waaye nag man dama ci amaat meneen njàngat te coow li muy bëri yépp maak ñoom dañuy déggante maak animateurs yi may clashanteel dañuy déggante ngoonee ñu wootante suñu biir ku ne yekk sa morom xeme boo xam ne doo ko wax dama leen bëgg wan ne la ñun animateurs yi dama ne leen ba animation sosoo ba léegi mosoo fooy dégg coowal animateur lu ko waral mooy ñun on se respecte animateurs yi ñu doon clashanteel man ak ñoom seen biir ku ma ci gis doo ma xool ci bët lu waral loolu respect total lañ ma jox respect total lañ ma jox mais nag le respect est réciproque maa leen ko jox moo tax ñu delloo ma ko man maa leen jox respect moo tax ñu delloo ma ko te ku ma ci toogal dama lay yëkkati ba fàtte suma bopp même suñu bokkee émission sax di defandoo émission dama lay yëkkati ba fàtte sama bopp parce que man baaxoo ma yooyoo ma loolu man awma pour yëkkati sama bopp man dama war a yëkkati doomi aadama mais man duma yëkkati sama bopp ma teg ca it ne animateurs yi wax ji ma leen wax ngeen jóg kenn ku ne di def vidéo am naa ci jàngat bu rëy mooy que ne Olof Njaay lu mu lee bu dëgg la koo xeebal bésam mu xeeb sa bés koo xeeb sëriñam mu xeeb sa sëriñ koo xeeb jàngoroom mu xeeb sa jàngoroom koo laal ngëm-ngëmam mu yëngu animateur dama laal seen ngëm-ngëm ñu jug yëngu waaye suñu ngëm-ngëm am na lu ko gën a fort muy réew mi ndax ngëm-ngëm gi ñu am ba di ko exercer fii ci réew mi am fi jàmm di dem ak ñëw di dawal ci oto yi di tukki fu nekk lan moo ñu ko may suñu ngëm-ngëm boobu ma laal moo ñu ko may fan lañ ko amee ci réew mi lañ ko amee est-ce que animateur bi am na lu ëpp réewam est-ce que waykat bi am na lu ëpp réewam est-ce que politicien bi am na lu ëpp réewam bi ma laalee sa ngëm-ngëm da ngaa yëngu waaye jël sa réew boole ko ci sa ngëm-ngëm ni nga mel te yow animateur bi say auditeur loo ko def ak say téléspectateur kon yow mi nga xam ne yaay animateur bi nga la waaye ni nga fonkee sa liggéey ba ku ko laal nga jóg na nga ko fonkee sa réew amal kaddu ci sa réew amal liberté ci sa réew ba lépp loo xam ne gis nga ko ci sa réew muy ram di ñëw te nar a doon musiba wax ci même boo farul c'est du force que nit ki dafa war a far fenn déedéet bul far fenn faral ci réew mi xale yi ñu ngi dee ci géej gi vidéo yi ngeen ma tontoo def leen ko ay vidéo wax ci xale yi dee ci géej gi vidéo yi ngeen ma tontoo keroog manifestation yi fi am ñuy rey ay xale di rey suñuy doom di rey keneen ak keneen def leen ko ay vidéo di wax ci réew mi vidéo yi ngeen ma tontoo
keroog bi nga xam ne réew mi jaxasoo na kenn ku nekk xamoo foo jëm dee leen ko wax ci réew mi wax ci réew mi du tax kenn jëppi la mën ngaa wax ci réew mi wax ci dëgg te doo far fenn te saa boo waxee ci réew mi nit ñi naw la parce que wax ji sax mën naa dëggu diis loolu ba ki nga koy waxal sax bu déggee dee xam ne yow mii wax nga ko dëgg ndax waaye animateur nga contribuer ci réew mi li la réew mi jox dee leen ko delloo am nga droit wax sa xalaat ci réew mi mais waxin bu rafet coow bu amee ci réew mi nga jóg ne man kat animateur la waaye ci réew mi laa bokk am naa droit wax ci réew mi ngal la waaye nañu def nangam nañu def nangam wax ko wax ju rafet te tey te dal ndax da nga am cër ci réew mi du dëgg laal nañ sa métier nga jóg wax ñu laal sa réew nga ne teg di rey say doom nga ne teg say doom di dee ci biir gaal gi nga ne teg mool yi ñu nangu seen géej ba nappatuñu nga ne teg suuf si ñu jël di ko caxatee benn nit 1000 hectares nga ne teg alalu réew mi ñu jox ko waa réew mi yow nga jël alalu réew mi di ko lekk nga ne teg man ngaa dénoncer doo tudd tur animateur bi am na droit boobu te lu tee mu ànd ak ñi muy àndal état Macky Sall am naa ciy xarit ay xaritu ministre député truc machin damay déggante ñoom ñoo xam sama yaay lañu am ñoo xam ne samay papa lañ samay xarit lañu damay wax dëgg ci réew mi su ma génnee ñu woo ma téléphone ni ma ci nguur gi laa bokk mais Sarr li nga wax dëgg la dëgg rek kay dëgg. par rapport ak coow li ñu dégg ko ci ay kàddoom mu ni ñaata emploi nga créé fi mu dem ci réew mi événement yi mu couvrir. non loolu du débat loolu du débat dama ne la bu dul moom sax yeneen animateurs yi c'est mes plus que frère kenn ku ci nekk la nga am yéene naa la ko kenn ku ci nekk la nga am ci métier mi loolu nga war a am kenn ku ci nekk ci métier mi war ngaa mën a am sax lu ëpp loolu ñun waxuma la sax ay di voyage fu nekk ci àdduna dañoo war a am sax passeport diplomate parce que dama ne la ñun li ñuy def ci réew mi am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon def musiba wax suba ak ngoon am na ñoo xam bu ñu ko defoon def wax musiba communication dafa métti kon ñun mérito nañ lu ëpp loolu man Cheikh Sarr du ma toog mukk di wax naan dem naa lii am naa lii mën naa lii benn cof la benn punchline la bu ma def benn punchline tak pour génne benn message loolu laa ci soxla woon ñun dañuy waxante mais bu guddee dañuy wootante dañuy waxante mais bu guddee dañuy wootante kenn ku ci ne ci métier mi loo ci am rek loolu mooy sa wërsëg loolu la yàlla jox ki ciy tukki loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox kii dem ci événement yi di ko présenter loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox ki nga xam ne am na ci ay sponsor loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox ki nga xam ne tukki na ci loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox ki nga xam ne créé na ci ay emploi loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox man nangul ko di ko ñaanal mu yokk te di ñaan tamit suñu borom ma ne jox ma wërsëg bi ma yellool te mu lew ci man ndax animation yi am na lu ma ci yàlla terale te duma toog nag naan am naa lii mën naa lii def naa lii pic la bu ma lancé pour génne benn message loolu la rek mais tey xam naa ni animateurs yi tey jii ni ngay ibbee sama xol yi di leen ci fekk tey boo ibbi woon seen i xol fekk ma ci ndax tey jii liñ naan loo bañ la nangul ko la mu man léeg-léeg nga dégg ab animateur buy animé boo deful ndànk danga naan Cheikh Sarr animé kooku bu ne la bëggul Cheikh Sarr waxul dëgg nan la def ba nga xamante ni si bu dee waxtaan timbre vocalam ay kafam ak ay rem da ngay dégg Cheikh Sarr ci biir kon kooku bu ne la bañ naa Cheikh Sarr doo ko gëm kon ñun mbañal amul suñu biir enente amul suñu biir kenn ku ci nekk la sa morom am yéene nañ la ko. alors salaamaaleykum Cheikh ñu ngi lay nuyu. bu baax Gallo la Univers Info. d'abord man dama am ñetti question mais dama xamul ndax dama koy benn nga tontu wala dama lay jox yëpp nga boole ko tontu. noo ko bëggee rek bu la neexee gëroloo bu la neexee gëroloo ko bu la neexee détaillé ko. baal ma détaillé ko moo gën a neex. waaw alors première question bi mooy coow li nga xamante ni bii soulevé na ko parce que pic yi dafa dem au delà de ça ndax gis nañ ni Abba dafa bëgg a wax que ni yow 25 ans de carrière ak moom carrière bi mu def li mu ci jot a réalisé yow réalisé ko kon mënoo leen papa beneen bi nee na moom sa patron la remplacé ci chaise bi mu toog lan nga war a mën a tontu ci loolu. pourtant nag boo dégloo sama wax début ba fin tontu naa ci loolu je pense que tontu naa ci loolu bu fekkee xam nga communication. en fait coow li du diggante Abba ak Cheikh Sarr benn pig la. mais moo gën a fës de. mais ñun ñoo mais man ku yëkkati coow li.
yow yaa ko yëkkati. ba ñëpp di ci wax. waaw mais Aba tamit réplique am dafa salé trop. non mais yow man salé mais yow sama première vidéo bi boobu moo seddagul ba léegi. Aba bi ma ko jamee gis nga Aba seddu leen benn affaire Aba bi ma ko jamee vidéo boobu boo demee TikTok am da ngay gis 12 vidéos yu mu dugal parce que loolu dafa kuu la. ok kuu la. loo ko jam. non mais mi ngi ci net bi. maa ko egg gars yi auditeurs yi lay seetaan rek lan nga ko wax lan nga ko wax ba mer. te Aba moo gën a con. da nga ni ko mënoo wala da nga ni ko da ngaa. non jamais man bi may nekk Zik FM di animé boobu Aba mi ngi ci seen TV da daan yéeg ci kaw naan ma man dama bëgg nga jàngal ma lii dama bëgg a def lii parce que bëgguma yam ci télé bi mu ñëw ci nag liggéey ci liggéey bu am solo def ci loo xam ne ñun ñenn ñi mbappat sax wala ñenn ñi sax fi ñu jaar ba am li ñu am sax amu ko loolu sama fierté la man duma li ma am ci animation li ma ci am lépp li ma ci gënal mooy am naa ci yàlla alhamdulillahi rabbil alamin xamu tax ma am ci yàlla kilifa diine yu mag ci réew mi yu ñëpp xam nit ñi di leen rang dañ may woo téléphone Cheikh Sarr dama lay déglu ma ne waaye déglu moom musique bi ngay teg say kàddu say message laay déglu loolu waaye yow ku jubóog yàlla bu toogee woo la wax la loolu kon kay xam nga am nga ci yàlla ki toogoon ni la sama sëy naroon naa yàqu yaa ko defar xale bi toog démb rek la ma benn xale woo téléphone ni ma Medina gi la dëkk ni ma billahi wallahi taala lu ma am danaa la ko sante ndax yow laa daan dégg nga naan ku liggéey na mbaam yàqee ne golo torox ne xaj Cheikh man dama daan dem ci boîte yàq 100 000 keroog bi nga wax jooju laa toog bi ma toogee ci laa takk jabar bi ma toogee ci laa tabax ci laa réaliser lu bëri Medina gii la dëkk démb la ma wax ma ko te mën naa la ci jox ay misaal yi loolu moo ma gën a lépp lu ma ci mën a am ci animation li ma ci am yëpp lenn moo ma ci gën a neex tukki naa réew yu bëri nag waaye li ma ci gën a neex mooy ci animation la ma nit xamee ba ma dem ba laal kaaba gi ci animation la ma nit xamee ba ma dem ba ci wetu yonente bi ni ko assalaamu alayna wa ala ibadallah as-salihin loolu rek doy na sëkk. beneen bi ci tege ci animation la ma yàlla dimbalee ndax man lu ma am fa ma judd laa ko delloo na nit balaa nga koy xam demal fa mu judd boo demee ba kër Momar Sarr ndax man lu ma am fa laa ko yóbbu nan lañ may dàkkantele Cheikh Sarr lu ma am kër Momar Sarr laa ko yóbbu ku dem ba kër Momar Sarr di nga xam lu ma animation defal fekk sama baay fa mu nekk fekk samay mag fa ñu nekk nga xam ne am na lu ma animation defal animé naa ci biir animation ba tabax ci këru Ndakaaru digg kër Momar Sarr dëkkal ci samay waajur dëkkal ci samay mbokk looloo ma ëppal lu ma mën a am beneen bi ci tegee ci animation teraanga bu ne am naa ci ndax xam naa ci nit ku nekk xam naa ci ba xam ci koo xam ne leer na ma ne wàllu yul ndax lu mu wax suñu borom dogal ko loolu day na cant waaye lu ci waay am yéene naa ko te yàlla na yàlla barkeel ko. macha allah am nga si yàlla boobu noonu ci la ñuy appesantir ndax gis nañ suñu frère suñu xarit Cheikh Ahmed Cissé def benn vidéo benn témoignage ci yow. expliqué li tax mu yóbbu la nga xamante ne moom mooy Màkka gis nañu nga jox yonent bi ndox affaire yooyu. jox ma ndox témoignage ngay def ci sama ndox mi ngi ci suuf ak sortie boobu nga xamante ne def na ko. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ku baax am na yàlla dolli suturaam Cheikh Ahmed Cissé lépp li mu wax yëpp dëggal Cheikh Ahmed Cissé li mu wax yëpp dëgg la yàlla dafa dogal sànq wax naa leen ci biir wax ma ne leen man